xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Mame Matar Gueye président bu ONG Jamra moom mii day daan nay nekkoon ci viseur yu justice sénégalaise ginnaaw ay déclaration yu mu def ci session yi nga xam ne nag daal mooy session bu aide à la presse bi di accusé ni ab favoritisme ci boppam moo am ci ni nga xam ne nag noonu la ñuy séddee enveloppe boobee toll ci 1,5 milliard daan nay affirmer kenn nag daal lu ëpp ci loolu yi ñi ko jot du ñenn ñu dul média boo xam ni dañoo jege pouvoir bi. ginnaaw propos yooyu nag daal procureur de la République du tribunal de grande instance de Dakar daan nay ordonné ab soit transmis à la sûreté urbaine ñu daal tijji nag ab audition imminent ci enquêteur nag daal jamono ji kon ñi ngi jéem a xam dëgg-dëgg li Mame Matar Gueye di wax lan moo ci dëgg ak lan moo ci nekkul dëgg ci accusation yi nga xam nag daal def na ko ak ay dénonciation yoo xam nag daan na koy def ci ni ñuy distribuer li nga xam ne moo di kopparu réew mi nga xam ne nag daal dafa war a jëm ci ñi nga xam ne ñoo di presse bi. ab accident de travail bu tragique moo daal di am ca Padova en Italie loolu daal tax kon ab sénégalais daal ci ñàkk bakkanam moom 22 ans la am di woy turu Pape Mamour Mbow li ko écrasé nag ab machine la ci ay circonstances yoo xam ne nag daan na ci génne àdduna ba tey kenn leeralu ko waaye daraam bi nag daal daan na indi inquiétude ci condition wu liggéeykat yi nekk foofee ak seen sécurité waaye tamit rawatina sax ñi nga xam ni dañoo jugee beneen réew daal di fay ñëw nekk nag ci ay métiers yoo xam ni métiers yu am risque la jamono ji kon daan nañuy tijji ab l'enquête ngir nag daal di leeral mbir mi xam dëgg-dëgg lan moo wundu googu lekk faatoom di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ak TV cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen